wala tusaaxibuhu te bul àndaaleeg moom bila tabjilin ci lul ak màggal fi zamanin ci jenn jamono ka dë bi haadal jiili niki baaxug gile maas laa tajxalanhu bul ko def misla saahibin kem moroom rek xadara moom teew na illal lësi ndare la nga xam ne laa budda mënta ñàkk minhu ci moom min dararin ci lor wastami na ngay déglu allësi lépp loo xam ne dal la ka tegtal na la alayhi ci moom mubaadiran ngay aji gaawe ko kooku xaal la mbir mu ngay aji gaawe ko walaw abatxu ak doonte bañoon na ko nafsu ko sa bakkan wansur xoolal ilaa ma jëm ci la nga xam ne xadd na ka tere na la an walis ko wa firrata nga daw minhu ca loolee wajji tanib te ngay moytu xawaaka sa bànneex maanaam topp sa bànneex dafa jàll ci waxtaane ab dongo nu mu war a jàppe sëriñub tarbiyaam mu ne boo toogee fi sa sëriñ na nga moytu di ree wala ngay kaf wala ngay soow wala ngay geestu fu ne nga geestu jëm fa mbaa nga di yëngutu yu bari boo toogee fi sa sëriñ da ngay téye saw làmmiñ téye say cër yaru bul wax dara te du lu mënta ñàkk te itam boo àndeek moom na nga ko jox cër bu mat sëkk bul mel ne waa jamono ji nga xam ne nee na booba da ngay gis ku am sëriñ def ko ne moroomam rek loolu nag bul ko def ko muy sa sang yow nga di ab jaamam nga xam ne bala ngaa bokk ak moom lekk mbaa nga bokk ak moom toog ngant da ko waral rek waaye doo ko def ci lu dul ngant lépp loo xam ne itam moo seet ba digal la ko taxawal temm ci def ko fa saasay saasa doonte sax neexut ci sa bakkan lépp lu mu seet ba aayalu ko itam daw ko sori ko kem sa kàttan moytul sa bànneex yóbbaali la ca yaani dana jublu ne ànnaxoo naka moom yan haaka na la tere xanit daxki walis ree wa kasratil masxi ak bari kaf wa sax bi ak coow bi xadratihi ci ab teewaayam moom sëriñ bi wa kasratil iltifaati ak bari geestu maaxoo ànd ak moom waxan an taj xalahoo ak walis nga di ko def kas saaxi bi mu mel ne moroom illaa ma ndare loo xam ne laa budda mënta ñàkk minhu ci moom minat daruraati ci xeeti lor yi wa an tastamiha ak ngay diglu jami xama mboolem la nga xam ne ya muruka dana la digal bi ci moom watu baa dirahoo te nga koy gaawe wa in karihatu ak doonte sib na ko nafsu ko sa bakkan kiy jàng mu xoolaat wa an tastamiha jami xama jooju istamaha déglu na li ci ëpp day ànd ak ilaa niki ilaa jamihima fii nag dafa jekki-jekki def wa an tastamiha jamihama wa an tanzura ak ngay xool ilaa ma jëm ci la nga xam ne yan haaka dana la tere an walis ko wa tax tarisa te ngay wattandiku minhu ca moom wala taqrubahu te doo ko jege abaran mukk boo ko defee nag wala taqrubuhu te bul ko jege abaran mukk ba tey baax na bay di waxoon rek la sara ne la dama lay aaye ñàkki teggiin boo nekkee fi sa sëriñ niki di reeree ju bari mbaa di kaf yu bari mbaa di yëngatoo ko geestu fu ne nga xool jëm fa loolu lépp ñàkki teggiin la ba tey ngay moytu sa sëriñ nga def ko ne moroom rek loolu ëpp naa def da ngay jàppee sa bopp ab jaam def ko ab sang doo bokk ak moom dara di ko ci yemaleeg sa bopp lu may ngànta ko waral lépp lum la digal nga taxaw temm ci def ko donte neexut ci sa bakkan lépp lum la aaye nga taxaw temm ci moytu ko bañ koo jege mukk-mukk wala tosal te bul dañ za ihda indi boroomuk addiyal ilahi jëm ci moom bi maa ci lépp loo xam ne istatanta man nga ko
min xataa ci ak may wala ci ak jox la ñeel ko walaw qalilan donte day lu néew limtisaalima ngir topp la nga xam ne warada dikk na mbaa nga ne rot na min ànd xaaj naka moom addiya te siidu day dolli xobba man cofeelu ka nga xam ne ya waddu dana sopp wama te lépp loo xam ne ra'aytahoo gis nga ko yamilu muy jeng lahoo jëm ca moom fii amrin ci mbir mu man di doon ku nekkal daa taxarrin di boroomuk nattale li zaaka ñeel loolee dañuy wax daa taxarrin di boroomuk nattale waaye muy gëstu ak a farloo ka seet bu baax a baax wajji taxi dann te nga farlu baandu ci gannaaw ba fii isaalihi ci ak àggaleem fa inna xusnal fi'li naka rafetuk jëf ja fii ikmaalihi nekk na ci ak matalam dafa dellu ci mbirum sa sëriñ noo war a def ak moom mu ne foo toll dee ko jox addiya loo man rek bul ko xeeb ndax yàllaa tax ngay def te yàlla xeebut yéemut sëriñ ba it bu dee nangu rek ngir yàlla du xeeb du yéem kon nag lépp loo am lu mu tuut tuut bul ne xeeb naa ko joxe ko rek te yàlla tax ndax nee nañu addiya day tax cofeel yokku sa digganteeg ka ngay jox addiya ja mu ne it del jéema dàkk bëgg-bëggam del seet lépp loo defe ne ak bëggam la yitteem jëm na ca boo ko joxee xolam sedd ca mbaa boo ko defalee xolam sedd ca ngay jéema dàkkaafu loola mu yitteel la lool te it nga farlu ci lépp loo ko tàmbalil fexe ba mu àgg ndax jëf ko dëgg-dëgg balaa sotti àgg mel nañ ko bëggee waaye tàmbali àggut nga bàyyi moom day tax sa aajo du faju wakunta nga nekk muxtariman di aji ormal li kulli man ñel képp koo xam ne taallaq aju na bi ci sëriñ bi ahlan moo xam day ñooñ abidan ak ay jaam wa siwaahum ak ñu dul ñoom mutlaqan ak ñuñ man di doon la allahoo ndax lee moom yajoodu dana tabe laka ñel la bi nazaratin ci ab xool tanaalu boobu da nga amee bihaa ca moom maa la nga xam ne turiidu da nga ko namm bi nazaratin ci ab xool yuux nii ka bopp dana la doyluloo mawlaaka sa boroom bihaa ca moom xan kasratil kaddi walis barik coona fokku nekkal muntabihan di aji yeewu fa nadratul xubbi xoolub cofeel mina cheikh tukkee ci sëriñ bi ilaa muriidi yi jëm ci taalibeem ba xiya moom almazaya mooy ngëneel ya wala xolaa tey kawe ya wakku nekkal la da cheikh yi fa sëriñ ba ka mayti niki ab néew wadiha bopp tëraleef na ko bay na yadday maxaasilihi ci diggante yaari loxoy aji sangam ja tantafiha kon nga jariñu mu ne it képp ku aju ci sëriñ bi moo xam day soxna yam yor wala ay doomam wala ay mbokkam wala sax ay jaamam ci jamono yi jaam amee ak sax sa mbokki taalib yi nga xam ne ñoom nga bokk sëriñ bi ñoom ñëpp foo toll dee leen ormal di leen jox cërte jëmmi sëriñ bi rekk tax mu ne nag nii mu la wax boo ko defee sa sëriñ du ñàkk rek bis mu xool la xoolub cofeel ak xoolub ngërëm boo xam ne ca ngay doxe am lépp loo bëggoon sa aajo faju ndax ne sëriñ si am na ci ñu yàlla may ñoo xam ne suñu gërëmee seenub taalibe mbaa ñu xool ko rek xoolub cofeel ca la taalibe ba di doxe aajoom faju faaw mu am gërëm faaw defaru te du yàquleeti mukk-mukk moo tax mu ne xoolub cofeel bu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci ab taalibeem daal na taalibe bi xam ne xool boobee lépp ay ngëneel la lépp ay kawee ki daraja la mu daaneele
boo nekkee fi sëriñ mu lay teete ci yoonu yàlla da ngay mel ne néew ak ka koy sang. néew ba du wax ka koy sang naa ko wëlbatee ma nangam def ma nangam, ka koy sang rek moo koy wëlbatee nam ko soobe nam bëggee, waaye néew ba moom mënta wane gennuk bëgg gennuk taamu. boo nekkee fi sëriñ nag da ngay mel noonu, fu mu la féetale rek nga féete fa, lu mu la jëmale nga jëm ca, lu mu la digal nga taxaw teem ci def ko, lu mu la aaye nga daal di koy bàyyi. wa in takun ndéem da ngaa nekk daa taallumin di boroomu xamlu lil ilmi ñeel xam-xam, fa ba tax yi na nga sàkku lillaahi ngir yàlla ridal muallimi ngërëmul aji jàngale ja. wa kunta nga nekk la daa cheikhika fa sa sëriñ kal mamlooki mel ne ku ñu moom, maanaam mel ne ab jaam bu ñu moom, te bulux kon nga jote bi ci moom darajatal mulooki darajay buur ya. waalam te nga xam bi ànd na nafa ci naka njariñal xam-xam laa yu naalu defu ko am illaa bi ijlaalin dara ci ak màggal boroom xam-xam yi xalaamaa ci kaw la nga xam ne xaalu wax nañu ko. bi qadri ijlaalika ci kem sag màggal cheyxaka sa sëriñ tafoosu ngay tuufoo, maanaam ngay amee bi maa ci la nga xam ne turiidu da nga ko namm. wa bi te ci kem loolee taxoosu ngay làqe alyum na barke ba. fa kullu man képp koo xam ne lam yurdi gërëm loo wut cheyxahoo sëriñam ba falaa yanaalu du am fii tilmiisihi ci ab dongoom maa la nga xam ne amala mébatoon na ko. ba li fi nekk rubba shaxshin baraana jëmm yu'linu dana feeñal bil ulumi ci ay xam-xam wala yanaalu te du am man koo xam ne yar kanu dana jeng ilayhi jëm ca moom. aha dana yàlla nanu musal allahu yàlla wa iyaakum ak yéen maxan boole seen min kulli ilmin ci bépp xam-xam lam yan faxan bab jëriñut aaliman aji xam. dafa jàll nag ci noo war a fonke sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngal xam-xam. sëriñ bi lay jàngal la wax ne na nga ko fonk lool ba mel ne moom it day buur di ab sang, yow nag nga di ab jaamam di ab dak ci moom rek. sëriñ bi lay jàngal daal xam-xam na nga mel ne yaay jaam ba moom muy sang ba, wala mel ne mooy buur ba yow yaay dag ba. mu ne te wóor la ne njariñal xam-xam ak barkeb xam-xam ñi ngi koy amee ci màggal boroom xam-xam yi te yàlla tax, rawante na ka nga xam ne moo lay jàngal xam-xam ba. kem li nga xam ne moom nga màggale sa sëriñ ak na nga ko fonke rek noona la sa xam-xam di bare, noona la sa xam-xam di barkeele. mu ne nee na nit sëriñ bi lay jàngal bu fekkee fonkoo ko jox ko cër, bis boo demee bay jàngale sab dongo noonu lay mel, du la fonk du la jox benn cër, day mel ne la nga lebaloon sa sëriñ rek moom la la yàlla fay ci sa dongo boobee. mu ne sax baraana ko am xam-xam xëy na it bëgg na koo xamle te du gis kenn ñëw ci moom ne ko xamal ma dara, fekk loola xam-xam ba ci boppam moo mel ne moo barkeelut, ndax xëy na fonk ci wutoon sëriñam ba ko doon jàngal nam ko waroon a fonke ba xam-xam bi barkeel. ndax bu xam-xam barkeeloon du ñàkk rek ñu ñëw ci moom di ko sàkku ci moom, du ñàkk nu mu tasaaroo ba ñeneen jariñu ca. mu daaneele ñaan yàlla musal leen yéen ñëpp ci bépp xam-xam bu amalul njariñ boroom. jëmi xam-xam ci boppam du faral di ñàkk njariñ, waaye nag mën naa bañ a jariñ boroom ndax fekk na la tee boroom jariñu ca moom la. mu ñaan nag yàlla musal nu ci bépp xam-xam bu demee noonu. yaa ni dana jublu
ni annahu naka moom ya'muruka na la digal bi an tuhdiya ci nga jox addiya ila cheikhika jëm ci sa sëriñ bi ma ca la nga xam ne istataata man nga ko wa in xàll ak doonte néew na wa anta taxarra ak ngay nattale maanaam ngay gëstoo ka seet maa lépp loo xam ne ra'aytahu gis nga ko yamilu muy jeng ilayhi jëm ci moom fii kulli amrin ci mépp mbir wa an tajtahida ak ngay farlu fii irsaalihi ci àggaleem wa an taxtarima ak ngay ormaal jamiha mutaalliqaatihi mboolem ñi aju ca moom min ahlin ci ñoñ wa abidin ak ay jaam wa xayrihim ak ñu dul ñoom la àllahoo ndax lee moom an yandura mu xool ilayka jëm ci yow nadrata mahabbatin xoolub cofeel yuux nii ka bopp dana la doyluloo bi xaa ca moom mawlaaka sa boroom bi mu ñëwee saraa bi nag mu njëkk saraa la dellu ci sëriñu tarbiya ba ne la dama lay dénk sëriñ bi lay teete ci yoonu yàlla lépp lu am rek jox ko ko àddiye lum néew néew bul ko xeeb ndax yàlla xeebut te yàlla tax ngay def sëriñ bay du xeeb ndegam yàlla tax muy nangu mu ne itam ngay jéem a dàkkaafu ak bëggam di gëstu di jéem a xam lu mu bëgg rek ba mën ko caa taxawal loolu nay sa yitte bu baax ngay farlu ci lépp loo ko tàmbalil fexe ba mu àgg bañ a bàyyi te àggut di fonk ko ormaal mboolem ñi aju ci moom ñépp muy soxnaam muy doomam muy mbokkam bu dee jamono jaam amee sax ay jaamam ak sax say mbokki taalibe yépp rek nga fonk leen ngir seet sëriñ bi nga xam ne moom nga àndal loolu boo ko defee nee na mën naa am mu xool la xoolub cofeel xool la xoolub ngërëm boo xam ne ca ngay jaare sa aajo faju faaw doo sonnati mukk ci àdduna mbaa ci alaxira fa inna bi qadri ijlaalil xaalimi naka ci kem màggaluk aji xam ja yakkoonu lay nekke intifaahul mutaxallimi jariñuk aji xamlu ja waqad xiila waxee foon na ne araadana gis xaqa muhallimin aqi aji jàngale aw jabal ashiya ay mu gën a war ci mboolem yëf yi wa akadahoo tey gën jaa feddlikoom xaqan ci àq xalaa kulli muslimin war bépp jullit faxat xaq yeyoona an yuhdaa bu dee fi addiyaal ileex jëm ci moom karaamatan ngir teraanga alfu dirhamin junni dërëm bi taalimi xarfin ci jàngalek aw araf waahidin wu di wenn la ma waxoon ci sëriñ bi lay jàngal moom la baa mu ne la sëriñ bi lay jàngal xam-xam nanga ko fonke rekk noona la sa njariñal xam-xam ak sa barkeb xam-xam di tollu ne am na sax ko waxan ci ñaari way ne gis naa ne daal jox sëriñ bi lay jàngal ak fonk ko moo gën a far lépp moo féete kaw lépp lu jullit bi war a fonk ka sonne daal la ca jiitu mooy fonk ak jox ak sëriñ ba nga xam ne moo koy jàngal mu ne yeyoo na wenn arafum la jàngal rek nga jox ko ci àddiya junni dërëm day wane ne mënoo koo fay rek lu baax lam la xamal doonte wenn araf la itam rek la nga ko ci war a jox ci alali àdduna ji kenn xamul nu mu toll boo ko joxoon ci araf wu ne ab junni it taxul nga jox ko àqam xataa laqad qiila ba waxeef na ne innahu naka moom muqaddamun luñ jiital la xalaa xaqil walidi ci aqi waajur kama qaala ni ko waxee baaduhum lenn ci ñoom ne uqaddimu danaa jiital ustaadi sama ustaas xalaa xaqi walidi ci aqi sama waajur wa in kaan ak doonte nekkoon na lii di ma ñeel fil walidi ci waajur wa albirru mbaax ga wa lutfu ak ñawante ga fa haza kii murabbi ruuxi mooy aj yar ruuga
wa ruuxu te ruuga jawharun wurus la wa hada kii murabbil jismi mooy aji yar yaram wa huwa te moom yaram wi sadafun kem aw xor la aw xor lëxoo ñeel ko mu ne ñenn ñi àgg nañ ci ne ni war a fonke sëriñ bi koy jàngal sax moo raw na war a fonke waajuram muy baayam ba ko jur ba am na ko wax ci ñaari way ne man day fonk naa sama baay waaye li ma koy fonk ki may jàngal la gën a fonk xam naa nag sama baay moom lu ne defal na ma ko yéen maandeem ci man àgg na fu ne sama lépp it moo ko gàddu waaye teewul daal ki may jàngal laay jiital na ma koy fonke duma ni fonke sa waajur ñu ne ko lu tax mu ne waajur wi sama yaram wi rek lay toppatoo di ma jox may lekk di ma jox may naan ak a fatu su ma wéradee mu faj ma waaye yaram wi moom ak dundam yeggut ndax fii ci àdduna rek la dunduk yaram wi yem lépp day soppi ku waat suuf nam bàyyi ko woon ci suuf ki may jàngal nag moom sama ruux lay defar moom lay yar te roogi bu ëllëgee ci laay amee texe kon nag ki ma defaral li nga xamee ni bu xasee defaru ma am texe teeg ëllëg moom laa war a gën a fonk ci ki nga xam ne taxaw na ma sax waaye li may sàmmal moom fii rek la yem du ko weesu fakkun nekkal bay na yedday ci diggante yaari loxoom kal mayti niki ab néew bay na yedday xaasilihi ci diggante yaari loxoy aji sangam ja awil axma wala gumba fii tarixin ci aw yoon wasatal baxari ci digg géej maxa qaidihi ànd ak aji wamatam kama xiila niki waxee foon ne wa in saaxada ndéem dimbalee na almaqdooru dogal ba aw saaxaka wala màng la maanaam jiital la almuna mébadiya ilaa cheikhi xaqin jëm ci sëriñub dëgg baari woon koo xam ne moom day aj raw la fil xaqiqati ci xaqiqa muy tasawuf faqum jógal taxaw teem fii hawaahu ci bànneexam maanaam ci bëgg-bëggam wattabi te nga topp li muraadihi ñeel ak nameelam wadax te nga bàyyi kullama lépp loo xam ne kunta nekkoon nga tussaani di ko def min qablu ca bu jëkk wa ku nekkal xindahoo fa moom kalmayti niki ab néew xinda muxassilin fa aji sang yuqallibuhu dana ko wëlbati macha la ko soob wax wa te mbir moom mottaa yoxon aji topp la ko li mujj wax nii ma nga dellu ca sëriñub tarbiya bi ki lay teete yoonu yàlla ba ci ñaari way yee nga wees sax dañ delloo woon ko ci sëriñ bay jàngale nam delloo ci sëriñ bi wane yoonu yàlla moo raw ndax sëriñ bi wane yoonu yàlla moom na muy defare nit ki ba mu taxe tey ak ëllëg kay jàngale jegewu ko man xaw nañoo wute lool ci mbir yu bare bare moo tax ñu ne woon diñ andee fii saraa bi moom dafa tegaloo wut bu fekkoon ne saraa bi lépp lu ci sëriñub tarbiya moom dañ koo sësale la sëriñub jàngale moom ñu sësale ko lay gën a neex a jàpp waaye taxul nag dara jafe ci lépp yomb naa dégg leer na nàññ kon lim daaneele mooy sëriñ bi lay teete ci yoonu yàlla danga koy jox sa lépp bàyyee ko sa lépp fu mu la jëmale rek nga jëm fa bul am sa taamuk bopp da ngay mel ne néew boobu nga xam ne dañ koo tëral am ku koy sang ka koy sang rek moo koy wëlbatee na mu bëggee wala gumba goo xam ne daa am ku koy womat ñu aw ci biirum ndox mel ñu nekk ci biir géej ka koy womat fu mu ko jëmale rek fa lay jëm xalaatuta jiyoog moom ci genn wet sëriñ bi lay teete ci yoonu yàlla it noonu rek nga war a mel ak moom mu ne am na ku waxoon ci yetti way ne su la dogalu bi yàlla dimbalee womat la ba nga àgg ci
sëriñ boo xam ne ku mat ab sëriñ la bu mën a àggalee ca yàlla kon day da ngay taxaw temm ci lum la jëmale rek nga jëm ca bul bëggati dara bëggal rek la mu bëgg lépp loo jàppoon bàyyi ko lépp lum lay defloo nga taxaw temm ci def ko lum lay bàyyiloo nga taxaw temm ci bàyyi ko mel na rek néew ak ka koy sang nga xam ne ka koy sang moo koy wëlbatee na mu bëggee waaye moom néew ba du taamu ne nii lañ may wëlbatee nii lañ may sange wal axu mbokk xàqan mbir mu muy dëgg-dëggi mbokk wal xalilu ak xarit sidxan mbir mu muy dëgg-dëggi xarit an daru moo gën a néew min kulli xalilin ci jëpp aji néew xàqan ci dëgg-dëgg ndax foofu moom allazi mooy ka nga xam ne ka xaw li man day mel ni waxi ka nga xam ne jalaa wuññ na maanaam muri na alxalaka lëndëm ga ne inna axaaka naka sa mbokk alxaqa may dëgg-dëgg mbokk man mooy ka nga xam ne yes xaa dana dox mbaa dana jëf maxaka ànd ak yow wa man te mooy ka nga xam ne yaduru day lor nafsahu boppam li yan faaka ngir mu jariñu la wa man tey ka nga xam ne ida raybu zamaani ndéem sikkus jamono saddaxaka xarte na la shattata mu teqale fii ka ci yow shamlahoo mbooloom li ji ma xàkk ngir mu dajale waat la xultu wax naa ne wa man te mooy ka nga xam ne yux fii dana nëbbu alxanaa ñaawteef wa li yan faaka ngir mu yëkkati la dafa jàll nag ci wax boo mënta am sëriñ dëgg-dëgg ci yoonu yàlla kon nga fexe ba am mbokk dëgg-dëgg xarit dëgg-dëgg ci yàlla muy wax nag xarit dëgg-dëgg ak mbokk dëgg-dëgg ci yàlla nu war a mel mu njëkk a wax ne mbokk dëgg-dëgg xarit dëgg-dëgg te yàlla rekk tax day mu mel na war a mel boole ca lu jafe-jafe la manees na ne moo gën a jafe lépp lu jafe moo gën a néew lépp lu néew ndax ne day mel nii nga xam ne moom la waxkat bii waxe woon te waxam joojee leeral na lépp lëndëmoon ci googu wàll kooku dane woon sa mbokk dëgg-dëgg day ci yoonu yàlla lépp loo nekk da cay nekk ak yow bëgg laa jariñ day tax mu nangoo lor boppam bu la naqari jamono jàppoon ba def la ay morso mu taxaw temm ci nga mel na nga meloon ba mu jaral ko moom léppam doon ay morso maanaam bu la naqari jamono jàppoon daal mel ni ku la daggate ba nga def ay morso moom du bañ a ñàkk boppam ak léppam ndax rek nga melaat na nga meloon di jëmm ju sotti ju mànkiwul dara sëñ bi ne ma dolli ci ne mbokk dëgg-dëgg xarit dëgg-dëgg te yàlla tax lépp lu xam ci yow loo xam ne mën naa tax sa daraja jëm suuf da koy nëbb ko làq ndax bëgg rek sa daraja jëm ca kaw li kaw faxadd dakartu tudd naa jumlatan mbooloo minal adabi ci teggiin taqdi boobu dana faj kulla arabin jëpp aajo li man ñeel ka nga xam ne laasamaha taqoon naag moom kaafiyatan bu di aju doy li man ñeel ka nga xam ne te amala seetantal na lahaa ñeel ko shaafiyatan bu aji saafara li man ñeel ka nga xam ne xadd xame la jëfe na bihaa ca moom dalilatan bu aji tegtal litil hijaa ñeel boroomum xel xalaa forooxi dal baabi ci bànqaasi bi li bunt i niqtadaa ndeem roy na bihaa ci moom maxal xushooxi ànd ak ragal yàlla xataa yu kammila ba ba mi matal fu noonal adabi xeeti teggiin dane nag téere bi mi ngi bëgg a jeex ma lay xamal ne la tudd naa kat lu xaw a takku ci wàllu teggiin xëy na sax
lu doy yombut waaye ku xam li ma wax te jàpp ko bu baax a baax dana saafara samaru xol woo amoon ci teggiin. lu doy yombut waaye dana la doy ndax li ma jot a wax kat ku amum xel mën na cee jàpp tegtaloo ci ba xamee ci sax laa waxut àgge ci foo xam ne foogu ko woon ci kaw nag mu xam li ma wax te jëfe ko bu baax te ànd ak ragal yàlla ak yaakaar ko ak sàkku ci moom mu àggale ko. ku def noonu daal day mujj rek xëy na xeet teggi ni neexut a matale yépp waaye dana mujj kon matale yépp ci coobare yàlla. tumata min taraiqit ta